ay yow gi nga poto bii nii jege na kër Diop de. moi Diop mii nag fi ne bu ñëpp mel ne moom kenn du fay courant. Diop lu mu nar a taalee ventilateur day génne ak laltoom ci buntu kër bi. waxuma lool de Diop. waaw basang gi war naa waaye état bi war naa wax si ñun de jox ñu gerte nawet bi ñëw na ba noppi de. ba ma ruuj ak nag lu ne daj naa ko ci maa ko Ousseynou duggal génnal waaye fi mu toll nii daal dañoo war a financer. maaleykum salaam bu ko laaj Ousseynou looy jàtt nii ni ku jaaxle. yaa ngi ci alhamdulilah waaw li ma nekkee ci kër gi bu dëgg yàlla damaa naqari nekk ci kër gi di añ reer ndékk du ma def dara ci kër gi dëgg yàlla dama see bëgg a jóg waaw du ma sañoon nag ngeen sas ma dara sas ci lan dama bëgg ngeen sas ma dara bu dul courant sax wala may fay ndox wala may joxe dépense wala may joxe reer waaye maam dépasse waaw da ngaa bëgg gàddu daal dama bëgg gàddu xorom bu dee xorom sax ma gàddu ko Ousseynou sama doom bi jàmbaar la ndax gone bi nekkee ci kër il faut que mu am lu muy def nga xamante ne su màggee sax mën a am njëriñ ko dara ci kër gi léegi yow xorom ñaata nga jënd juróom léegi yow sa tante mi saa su nduggee ba noppi na nga ko jox juróomi dërëmi xorom ay waay wax dëgg yàlla jom joo gis nag moom ci bàyyi lay jóge man la nuru wax na dëgg waaw wax na dëgg day teel am jom wallaahi moom de am na jom ni ma ko gisee nii de nit ko man la nuru gis nga bi may nekk lu ndaw laa gàddu woon jumbo léegi yow demal toppatoo sa waañ wa te nga laajaale ko juróomi dërëmi xorom waaw fi mu ne kay xorom si fi mu ne kay foo soxlaa xorom rek waaw Ousseynou rek yaa ngi fi wàcc sa